asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum diaspora bi asalaamaaleykum waa Dak Médina maa leen di nuyu di leen ziar Pape Alioune Diagne président ASC Jekko président du mouvement Doomi Médina ànd dekkal Ngor maa leen di ziar di leen wax ne ñëw leen ak jàmm ci biir Jekko voilà. waaw loolu dama ci sawar a tontu parce que xam nga fi mu toll nii pandémie bi ku ko wax ak ku ko waxul fi mu ne nii war na laa tiital parce que dañ de ay ndaw dëkk ak suñuy yaay suñuy papa suñuy doom ak suñuy mbokk yi ñu dëkkandool yëpp ñu gis ni fi mu toll nii pandémie bi ni muy def ci ravage bëri na trop ci àdduna bi yëpp rawatina nag Sénégal rythme de décès yi muy def donc ñu jàppoon rek ne kon tey jii nii c'est un rôle pour ñun ñi en tant que jeune que ñu jéem a rek bokk ci sensibilisation bi naam xëy na mënuñu def lépp rek mais ñu bokk ci quoi comme on dit fexe li ñëpp di def rek ñu ànd ceeg ñoom sensibiliser population bi et intervenir si suñu doole antan quoi. waaw effectivement donc ci lancé boobu la ñu nekk ñun en fait man ak suma rakk yi ak ASC bi en tant que tel donc malheureusement. dafa tàkkusaan am cérémonie religieuse bu am mu amoon le secrétaire général trésorier bi ak d'autres membres du bureau le comité directeur ñu nekk ci ay cérémonie moo tax sax teewuñu mais tey jii nii loolu mooy suñu xalaat mooy que ni nawetaan bi dëgg la war nañu di football ak yooyu bu mënee nekk mais comme amul il faut que ñu jël énergie boobu investir ko ci yeneen cas de figure yu mel ni sensibilisation bi te sensibilisation bi du yam sax ci pandémie bi mais dinañ sensibiliser waale nit ñi sax ci élection yi ngi nii di ñëw ñu dem inscrire ci liste électorale yi ñi war a pikiiru dem pikiiru ji ñu wax leen point de chute yi fi nit ñi di war a daje pour jël ñaq yeeg yooyu yëpp ñu waxaale leen ko pour rek jouer le rôle bi ñu war a jouer en tant que acteur culturel ci biir quartier. waaw au niveau du collectif des présidents d'ASC ñu ngi ci waxtaan parce que au-delà de sensibiliser nit ñi ak yooyu war nañu waxtaanee maanaam nuñ koy waxatee maanaam xale yi nga xam ne amuñu këyitu juddu xale yi amul këyitu juddu bokk na ci suñuy waxtaan pour que ñun ñu fexe sensibiliser leen recenser leen et dimbali leen pour ñoom aussi ñu mun leen yóbbu dans les jugements forains ndax ñu am ay këyitu juddu parce que tey jii nii da ngay seetlu ni booy yu bëri ci biir Médina bi dañuy dem ba tollu classe d'examen ndekete amuñu extrait de naissance du ñu mën a def examen. su ko defee mu basculer leen ci yeneen yoon yoo xam ni vraiment du woon seen yoon encadrement la laaj yi ngay gis ci quartier yu ñu leen di woowee peut-être chic wala dara les autres quartiers xale yi fa nekk gënuñu intelligence suñu doom yi mais affaire encadrement la je crois que ni tey jii nii dafay doon intérêt ci ñun suñu njëriñ ak njëriñu ñeneen que ñun ñu delloo si waat suñu xel ci encadrement des jeunes ci biir Médina bi pour un avenir meilleur voilà. bon ci li ma ciy wax dama ci saluer au passage Grand Camou bi nekk 33 ak Daouda Thiaw ci rue 10 bi booboog léegi ñoom ñu ngi nekk ci encadrement des jeunes te man yàlla rek moo tax may wax musuma leen bàyyi maa ngi leen di soutenir ci li ma mën te di ci woo ASC bi aussi ñu leen di soutenir ci le peu de moyens bi ñu am pour que ñu encadrer jeunes yi. il faut dire aussi que ni période bi Jekko di jël coupe aussi yeneen ASC ya ngi fi woon te jëluñu woon coupe donc àdduna noonu la ñeneen ñi dañuy jàngee ci ñu mag ñi. affaire bi di tourner ni ñu bëggee coupe bi la ko ñeneen ñi bëggee mais ñu ngi liggéey pour dellu siwaat suñu place pour que gars yi xam ni aussi Médina suñu yëf la ñoo ko moom zone 2 ñun la. non en fait dama ni équipe yi nga xam ne ñun ñoom leen daan gagné parce que kuñ ci mësaan dajal à partir de demi-finale quart de finale daanaka da ngay découragé parce que da nga naan Jekko moom dañuy finaaloo mais tey jii nii ñooñu ñëpp màgg nañu te bëgg nañu ñoom tamit jël coupe seeni jeunesse bégee. donc loolu ñu ngi leen di féliciter ci ñi ko jot a jël ci diggante bi et di leen wax ni nañ ñu xaar parce que ñu ngi ñëwaat on a des centres de formation de jeunes boo xam ne wax dëgg yàlla ñu ngi ciy def le maximum possible pour doomi Jekko yi di football en fait nawetaan bi sax li ma ci gën a intéressé mooy doomi gox bi nañ fiy footballee jël ay xaalis di jël ay démission di ko fay ay xaalis ay xale yu bëri yoo xam ne dëkkuñu fi bu ñu leen gañee sax duñ leen métti yooyu yëpp bokk na ci promotion bi nga xam ne ñun ñu ngi ciy liggéey te di yaakaar ni incha allah dina baax. waaw non loolu dafay compliqué ci man parce que taarixu Jekko dafa xaw a sori li ma fi fekkee ci ay match ak ay équipe yu ñu taxawal yu baax a baax bëri na joueurs yi ko toj bëri nañu wax dëgg yàlla li may wax rek mooy li ma seetlu rek mooy saay bu Jekko amee gloire wala mu am ndam
dëgg énergie bi day jóge ci ay doomam saay bu ñu jógee jëli ay jour feneen dañuy nekk di làmbaatu mais pour ñu am dëgg-dëgg li ñu bëgg énergie bi dafa war a jóge ci biir gox bi ñu koy yëg di sentir ni Jekko dëgg-dëgg mooy joué. waaw loolu moom dafa nekk suñu mbébét ñu koy jooy guddi di ko jooy bëccëg mooy Médina déjà surpeuplé na mais au-delà de ça garage yi ñu tasaare ci Médina bëri na. cadre de vie bi de wax dëgg yàlla muy man ñi ko wax ak ñi ko waxul ñëpp a ngi jooy parce que dafa mujjee métti ba jéggi dayoo mais dañoo jàpp ni comme dafa am loo xam ne bu ñu fa tolloo maanaam état moo ciy dugal loxoom te comme ñu ngi nekk ci ay chantier di defaraat canalisation yi je crois que ni monsieur le maire mi ngi may dégg que ni ñoom ñu ngi ciy liggéey pour incha allah dans des lendemains proches ñu fexe organiser garage yi parce que xam naa ne mënuñu leen fi jëlee mais ñu organiser leen ba nga xam ni maanaam bu wàcc jotatee ku nekk di nga jël say oto ak say bagage ranger sa biir atelier mën a permettre population bi aussi ñu am seen espace bu ñuy circuler wala fu ñuy toog di féexlu. waaw donc man loolu ci niveau bi ma ci toll rek mooy que ni je me rappelle que ni j'ai été invité dans l'orientation budgétaire de la mairie ñu waxoon ne maanaam ONAS ñëw nañ fi ba ñu jox leen espace su cimetière Soumbédioune yi pour que ñu defar canalisation Médina yi et je crois que ni tey jii loolu ñëpp a ngi koy constaté et maa ngi am yaakaar ni bu loolu weesoo xam naa ni conditions yi dina gën a tane canalisation yi bu baaxee li si des rek mooy volonté personnelle yi nit ñi dem di nettoyer seen buntu kër yi nettoyer seen koñ yi et puis voilà ñu mën a respirer de l'air pur. waaw Cheikh Ba suma mag la comme je l'ai toujours dit en fait dafay am rek xam nga léeg-léeg damay wax ni boo nekkee njiit ñi nga xam ne dañuy topp sa ginnaaw lii dëgg mooy lii nekk ci yow nga fexe mu yëbb ci ñoom malheureusement des fois dafay am fu muy bloqué Cheikh Ba suma mag la yàlla def na ni daje nañu ba waxtaan bi ñu waxtaanee aussi wax dëgg yàlla ci nit ku sain d'esprit dafa respecter sama position Cheikh Ba dafa yore mouvement muy CATB man ma am mouvement mu tudd doomi Médina ànd dekkal ngor mu respecter choix yi ma am ma respecter choix yi mu am mu woo ma nag pour présenter son programme et sa stratégie puis bu jëlee Médina donc ci loolu lañ nekk di ci liggéey man ma wax ko ñun li ñu gën a ñor muy suñu cadre de vie ak l'emploi des jeunes ak école Médine bi naka lañ ko war a mën a exploiter donc ci yooyu la ñu nekk ñu ngi waxtaan di discuter bien que ni am na xëy na fu muy poser problème ci certains militants yi nga xam ni ñoom xëy na dañu def ni ay affaire positionnement la j'en profite aujourd'hui pour les rassurer que ni nekkuma ci positionnement xëccoowuma place di wutuma dara damaa dëkk Médina di muy sama fierté ma gëm ni ñi fi dëkk gënuñu ma koo bëgg ma war ci dox sama tànk tubéy te ci laa nekk. encore dama ni li ma waxoon rek laay waxaat Médina dafa exister te ñooñu exister wuñu woon ñun ñii ñëpp dañ fi jógee incha allah yàlla na yéex bàyyi fi Médina donc tey jii nii lii waxi dëgg mooy ñu fexe ba l'histoire li mu fiy fekk muy doon ay wax yu dëggu Cheikh Ba dafa bëgg maire bi am programme Bamba Fall il était le maire j'ai défendu le maire Bamba Fall parce que dama jàpp ni maire bi ñu fal te élection amagul bu ñu commencé di gor tànkam xëy na du def résultat donc li doon dëgg mooy ñu jàppale ko ba tollaat ci tànn tey jii nii wax nañ datu élection tànn jot na lii suñu rôle tey mooy dem fexe ba candidat bu ci nekk ñu xam lan ngay proposer lan ngay waxee pour que nga mun ko jàllale ci biir Médina bi après les gens vont choisir donc man loolooy suma position moi j'ai envie de jouer un rôle de trait d'union entre tous ces acteurs là mais effectivement mais malheureusement les programmes là génneeguñ ko dama dem ci benn rajo Espagne di fa def benn interview ñu may laaj bilan Bamba Fall ma leen c'est pas à moi de faire son bilan c'est à lui de faire son bilan tey jii nii moom balaa ñuy jëm ci élection bu doon man la dinaa fexe ba créer benn site toutes ces réalisations mu fexe ko publier nit ñi xam li mu fi def ak li mu fi deful fu manqué ak fu manqué wul autant pour ñi bëgg jël maire bi ñu présenter ñu des choses pour ñu xam ne ñii ñu bëgg fal lii la ñu bëgg ak lii parce que tey jii nii maa ngi génn tuuti sax ci cadre bi dama jàpp ni kenn balaa ñu lay falati war nga ñu wax lu ñu mën a dégg présenter ñu say liste ak yëpp ñu xam yan nit la parce que barki Dembo Ndiaye bi concert Wally Seck bi amee fii ci Centenaire délégué de quartier yooyu ma gis ñu génn taxaw Centenaire naan non lii la mais en fait dafa ma choqué nit booy wax joo xam ne ci sa xol la jóge ci xol la jëm mais booy wax yoo xam ne juste da nga koy wax nii pour wax en fait ça ne reflète aucun respect donc façon yooyu la ñu war a fexe Médina muñ dañ fi
ku fiy ñëwati balaa nga fiy jiite nga wax ñu lan nga nar indi say liste ñu xool yan nit nga àndal parce que ñun ñëpp xamante nañu. Donc maa ngi leen di waaw non li may wax rek mooy que ni maanaam message laay lancé les ASC ñu xam ni nawetaan bi ñu tàmmoon gis muy dem di football ak yooyu tey ji condition yooyu dajeetuñu ñu fexe sensibiliser jeunes yi ci des actes civiques dem defi sensibilisation ci feebar bii di rayee sibiru bi mi ngi ñëw war nañ ko si toppatoo xale yi war nañ fexe ñu inscrire leen ci ñu am ay acte de naissance mais aussi xale yi toll ci voté nga xam ni tubaab yu kawe yi ñuy wax naan les primo votants ñu fexe leen sensibiliser ñiy soog a majeur ñu dem uti carte d'identité ñu xam ni ñoom tànn bi seen devoir la dañu am droit dem devoiru dem voté ji te loolu dafa bokk ci acte yi donc nag maa ngi remercier Jekko parce que xam nga nawetaan aussi bu activité amul ñëpp xam nañ ni moyens yi sax du daje donc tey jii nii li ma gën a tooyal sama xol te neex ma mooy tous ces jeunes là nga xam ne ay doomu Jekko lañu mënoon jël li ñu yor dem jëndee ci mbasin wala ñu jëndee ko ay sañse ñu dajale li ñu mën ak li ñu mënul fexe ñu dajale ko jënd ci ay masque ak ay gel fas yéene wër Jekko waxuma 29 quoi Jekko en tant que tel le quartier pour distribuer ko afin de participer à la lutte contre la Covid. Donc loolu acte bu fort a fort la ci man et je crois que ni image la boo xam ni jeune Médina yi dañ ko war a suivre maanaam ñu jóg entreprendre pour demal suñu bopp bañ a toog di xaar ay maires yi wala di xaar ay gouvernement parce que affaire bi aussi yi dox ci àdduna yëpp ay nit ñoo ko créé te nit ñooñu ñun am nañ ko donc li si des rek mooy volonté te loolu laa ci wax ñëpp nekk ci. waaw man Dak Médina déjà xam nga waxoon naa ni war nañu créer benn compte wala benn moyen boo xam ni dañ leen di appuyer financièrement ndax ngeen mën a continuer di def liggéey bi ngeen di liggéey ndax téeméer ngay jënd ci connexion toog sa kër lépp di la fa fekk ngay xam li ku nekk wax ak li keneen ak wax donc je crois que ni tey jii nii encore laa koy gën a réitérer. di remercier le président Ama Ndiaye nga xam ni moom daanaka nawetaan li ñu ci astu ji ma ci xam sax moom moo ma ko xamal moom ak Cheikh Omar Kane donc maa ngi koy remercier di rafetlu teewaayam ndax moom aussi musul génn ci sensibilisation bi ak mobilisation ci lu concerne ASC Jekko. waaw man Ibrahima Fall laa tudd maa ngi dëkk Jekko à la rue d'Angle 27. Ancien joueur de l'ASC et ancien capitaine de l'ASC Jekko. waa tout d'abord di remercier ñi ñu ko seqal muy président bi ak waa Jekko ak association Dekkil Ngor. waaw parce que dafa nekk actualité en fait parce que ni ko président waxee feebar bi mu ngi commencé def ay ravages te je pense que ni li ñuy wax yenn actes yi ci jaamu yàlla la bokk mooy sensibiliser jeunesse bi sensibiliser population bi. pour ñu mën a respecter les mesures barrières lu mel ni takk masque di laal gel am benn hygiène parce que feebar bi nee na loolu lay bay loolu lay bañ léegi nag suñu rôle mooy li nga gis nii dajale peu de moyens bi ñuy am parce que tamit ci quartier bi lañ dëkk nawetaan amul lañ daan cotiser ci équipe bi di ko ci def léegi pratiquement boo seetee moom lañ daan def moom lañ def nii parce que ñun ñoo daan cotiser ñoo yor bureau bi bien vrai que ay jeunes lañ mais suñu quartier lañ am léegi nag loolu nag lañ jël dajale ko jënd ci ay masque mën a dugal ko suñu biir kër yi parce que suñu fexee ba éradiquer feebar bi ñëpp buñu defee nii éradiquer sa quartier je pense que ni dootuñu am njaqare ci feebar bi daal et que acte bu noble la et que di gën a encourager jeunesse su Jekko ak jeunesse su Médina yëpp ñu jël exemple ci lii je pense que ni lii dina tax ñu bëri am yu bëri yu ñu daan def ñu jublu si lii parce que tamit bu ñu sañoon tey nawetaan day am pandémie bi moo tax nawetaan amul kon nag bu fekkee nawetaan amul dañuy def li nga xam ne moo fi mën a jëlee pandémie bi pour ñu mën a delluwaat suñuy activité parce que lii neexul kenn mais nag lu waroon am la kenn mënu si dara li ñu war mooy jéem a def le tout pour xeex ko mu jóge fi